mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo la indi la seen xibaar météo ñu ngi leen di masaw bu baax tàngoor bi ngeen di dund fan yi waaye tàngoor googu noonu am nañu yaakaar ni incha allah dina fi desandi ba ëllëg ndax ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tàngoor ci daanaka réew mi yëpp ak i tamit ak asamaan soo xam ni daanaka lu muy am ci niir narul bari incha allah fii ak ëllëg donc dañuy yem foofu rek wéyax animation satellite bi mbokk yi ngeen gis ni incha allah ci guddi tey ji dinañu am ay niir yoo xam ni dinañu doxantu si ci réew mi mën nañu wax sax niir yooyu dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi te buñ demee ba ëllëg incha allah daanaka lu mel noonu moo fi nar a desandi ak ngelaw goo xam ni dina ëppee réew mi nar a jógee boori penk indaale tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku incha allah ëllëg ci digg bëccëg boo leen xoolee nag prévision yi dinañu gis ni incha allah ab tekkaaral moo gën a fës ci liñ ciy xaarandi lu dul boori Kédougou foofee nga xam ne bu guddi jotee asamaan si dina tàkku lool ci wàllum niir te ca noonu sax am nañu yaakaar yu néew ni mën nañ faa nemmeeku ay toq ca noonu nag incha allah asamaan si tamit dina muuru ci guddi gi diggante Ziguinchor Sédhiou ba boori Kolda donte yaakaar yu ñu am pour nemmeeku fa taw taxu koo bari. ci di ngeen gis ni également tamit température yi daanaka dañoo xaw a wàcc tuuti wala boog diggu doomu ci lii ëpp dinañu nemmeeku ñaari fukki degré ak juróom ba juróom benn ci digg réew mi waaye tamit ci benn pàccu penk réew mi di ngeen gis ni tamit température yi gën a néew ñu ngi leen di xaarandi boori Kaffrine nar a tolloog ñaari fukki degré ak ñaar ca Ndakaaru nag température ñaari fukki degré ak juróom ñaar lañ fay xaarandi comme température minimale ci guddi tey ji mu nar kaa tolloog Lek Podor fële ca bët gànnaar buñ demee ba ëllëg incha allah ci digg bëccëg gi dinañu nemmeeku ab tàngoor goo xam ne dina la réew mi yëpp waaye température yi gën a kawe nag ca bët gànnaar jàpp penk lañ leen di xaarandi incha allah ñu nar a weesu fanweeri degré ak juróom-ñaar ndax dinañ toll ci fanweeri degré ak juróom-ñett fële ca Ndar fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu koy xaarandi diggante Linguère Podor ba sax boori Bakel waaye ca Louga dañ nar a am température ñeent fukki degré mu nar a nekk température bi gën a kawe incha allah ëllëg ci digg bëccëg te boo leen xoolee di des ci digg réew mi température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak juróom benn ci liy ëpp ca Ndakaaru nag ca Sow foofee dinañu wéy di fa nemmeeku ab tàngoor donte température bi gën a néew foofu lañ ko nar a enregistré mu nar a tolloog fanweeri degré ak ñett jàppale ni ba léegi ñu tàngoor gi dina fa desandi bu baax waaye looloo nar a am incha allah tamit ca bët saalumu réew mi ca Casamance ba boori Kédougou foofee nga xam ni température yi dinañu toll ci diggante fanweeri degré ak ñeent jàpp fanweeri degré ak juróom benn kon ni ngeen koy gisee fële ca Kédougou ak asamaan soo xam ne incha allah ëllëg dina xaw a gën a dal donte sax bu ngoon jotee jàpp guddi ñi ngi yaakaar ay niir yoo xam ne dinañu laal incha allah boori Ziguinchor Sédhiou Kolda ba sax boori Kédougou waaye yaakaar nemeeku fa taw moom moo bariwul lool moo waral nag incha allah ba ëllëg daanaka asamaan si ci lii ëpp jant moo nar a gën a fës tamit ak niir yoo xam ne dinañu doxantu si donc bu ñuy tënk rek dañuy wax ni tàngoor mooy li gën a fës ci li ñuy xaarandi incha allah fii ak ëllëg rawatina ëllëg ci digg bëccëg ndax dinañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp te température yi gën a kawe dinañu féetee ca bët gànnaar jàpp penk waaye tamit même ca Sow ca Ndakaaru mi nga xam ni yaakaaruñ fa la ñu yaakaar température bi gën a néew ëllëg ci wàllu maximal yi jàppale ni ba léegi foofu tàngoor gi dina fa desandi bu baax ñu nar kaa yëg bu baax a baax sax nag ak asamaan soo xam ni ëllëg incha allah dina xaw a gën a dal buñ koy méngalee guddib tey jii nga xam ni ca boori Kédougou ñu ngi fay yaakaar niir yu takku yoo xam ne dinañ fa ñëw incha allah ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar ba war faa mën a joxe ay wis-wisal lii nag moo newoon seen xibaar météo mbokk yi dañ leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ñu leen di dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam